sangu jigéen ñi ci dunya jaaratullaay. asalaamaaleykum mbokk yi man maay capitaine Mamadou Mbenar di commandé compagnie bu gendarmerie bu Kaolack. gannaaw màggal Prokhane bi nga xam ne mi war a am alxamis ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars ci atum 2019 gendarmerie nationale comme ni mu ko doon defee di leen gunge ci diiru màggal gi pour ngeen dem ci jàmm ñëw ci jàmm. loolu moo taxoon tey ñu ñëw pour présenter leen plan de circulation bi nga xam ne dañu sukkandikoo ci arrêté bu préfet bu département bu Nioro. taalib yi nga xam ne dañu jógee côté Kër Ayib wala ñi nga xam ne dañu jógee Kaolack te ñu jaar ci route nationale numéro 4B bi bu ñëwee ba commune Nioro dañuy jaar ci tali bi nekk ci diggante pharmacie bi ak place publique bi te ñu koy duppee avenue Maba Diakhou Ba. tali boobu la ñuy continuer ba ci camp sapeur pompier yi bu ñëwee ba ci camp sapeur pompier yi dañuy jël seen càmmoñ jubali marché ba bu ñëwee ba ci marché central bi dañuy jëlaat seen ndeyjoor jël tali bi ñuy naan route départementale 601 te muy dem ba Prokhane. tali boobu la ñuy jël continuer ko ba buntu Prokhane. bu ñëwee ba buntu Prokhane dañuy jël seen ndeyjoor jël li ñu naan voie de contournement bi moom la ñuy jël ba ci kanam ba tolloog terrain de football bi. oto yi ñuy woowee transport en commun dañuy wàccee taalibe yi ci terrain football bi moom la ñuy def parking wa ilaa bu leen neexee ñu toog foofu waaye bu dee dañu war a génnaat dañuy def demi tour jëlaat voie de contournement bi continuer ko ba résidence gi gis jéggi route départementale 601 bi romb poste de santé bi nekk seen ndeyjoor jubali sëk ya bu demee ba ci sëk ya dañuy jaar seen càmmoñ continuer route secondaire bi dem ba ci tali bi ñuy woowee 30 mètres doog a génnaat nag ci route départementale 601 bi. bu ñëwee ci route départementale 601 bi pour ñu génn Prokhane dañuy jël seen ndeyjoor continuer route départementale 601 bi ba ci commune Nioro. bu ñëwee nag ba commune Nioro dañuy jël seen ndeyjoor topp yoon bi nga xam ne moom moo jëm préfecture romb élevage romb CM Nioro génneewaat ci route nationale numéro 4B bi. oto yi nga xam ne dañu war a dem Kër Ayib dañuy jël seen ndeyjoor ñi nga xam ne dañuy dem côté Kaolack ñu jël seen càmmoñ. am na benn parking boo xam ne mi ngi ci ginnaaw teenu Soxna Maam Jaara Buso. parking bi oto yi nga xam ne ñu jógee Kër Moussa ak gox yi ko wër oto yi foofu la ñuy yem du ñu yéeg ci kaw. am na beneen parking bi nga xam ne moom moo jàkkaarloog kër sëñ bi auto délégation officielle bi kese ñoom lañ autorisé ñu gaare foofu. ci diiru màggal gi nag ci diggante jumaa ji ak génn Prokhane auto prioritaire rek ñoom ñoo fa war a daw beneen auto waru fa daw loolu véhicule prioritaire. ngir am màggal gu mucc ayib ñu ngi soññ suñu mbokku taalibe yi ñu respecté li code de la route tëral. ci kaw loolu chauffeur si nga xam ne dañu sonn wala ñu gëmmantu ñu ngi leen di ñaax noppalu ba pare balaa ñuy jëlaat yoon bi te bu ñu fàttee ceinture de sécurité te bañ a aussi daw lu bari. quant à dawal côté moto yi ñu ngi leen di soññ ñu sol casque te ñu topp teral ak digle yi nga xam ne moom la policiers yi ak gendarme yi nekk tali bi di leen wax. saret yi aussi dañu leen di tere ñu daw ci goudron bi xaalal leen yoon boo xam ne ñoom kese ñoo fay daw. képp ku am jafe-jafe wala nga am njàqare mën nga woo ci numéro vert bu gendarmerie di 800 00 20 20. gendarmerie nationale mi ngi leen di ñaanal màggalu jàmm. Serigne Touba